bégal bégal murid bi raw nga jëfal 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 ngërëm li yees na yegal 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 yàlla du jeexal murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex minallah illallah minallah illallah ay na muridulaay yàlla ma ci woo wuyu naa woote mbaa murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex saber gi nga tànnoon saber gi nga tànnoon keroog ruu yi nangoon yoneen jóg na la moom yëgën yow rekk moom murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex bale gaay jébbaloo bale gaay jébbaloo waxal yaa ko waxoon dëggal gëm nga doroon sa mbir leer na fa moom murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex xamal li nga fi doon xamal li nga fi doon teewlul sa yoon sàggan moo di sa noon farlul jël li nga moom murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon murid saadix lay doon murid jàmm la moom murid rekk ma neex ngërëm rekk nga moom ngërëm rekk nga moom ndigal mooy taxa doon murid yoo wéral te sellal jikkoom yaa murid laa bëgg a doon murid laa bëgg a doon mère noo def maa ngi sant bu baax mais kër gi ma gis nii gars yi ñoo ngi laaj ci lii fan la Touba est-ce que lii dëgg la mais li nga nar ren noo ko mënee. non lépp rek taalibe Serigne Touba rek ñu koy est-ce que màggal si bëgg kontaan nekk à l'aise alhamdulilah ñun ay murid lañu Serigne Touba rek lañ am ndeysaan lu ñu am ci màggal dañ koy def cey Serigne Touba lii dañ ciy màggal suñu paree teg ko ñibbi Dakar nga ne mais yow dama laa bëgg mais very rafet na mais yi ma tudd nan Ce sont des lunettes de transmission. Transmission. C'est très joli. Qui change la personne en fonction de la nature. moo tax change na la en fonction de la nature c'est très joli. jàpp na la trop. tey tamit nga woote Cheikh Ibra. La beauté esthétique de Cheikh Ibra. meer ma loolu. ah doom Touba ah dëkk la man Cheikh Ibra maa yoon njëkk a jëm. dëgg la.